abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. bismillah, alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci xadiisul yawm, muy xadiisu bés bi. mbokk yi, xadiisu bés bi day waxtaane ci wàllu bànneexu ngëm yàlla. gëm yàlla ak bànneex bi ci nekk, muy plaisir bi ci nekk. kon ndeke ak ngëm yàlla lu neex la, lu ñu war a mën a yëge ab neexaay la, comme nit ki suy lekk ndawal wala muy lekk fruit wala muy naan jus wala lu neex lu mën a doon daal ci wàllu lu ñuy lekk wala lu ñuy naan, nam ca yëge bànneex, ndeke noonu lañu mën a yëge bànneex ci ngëm yàlla. ndax itam ngëm yàlla moom ku ci yëg bànneex ak ku ko ci yëgul, bànneex am na ca. plaisir bi moom lu existe la. waaw, dara nag mën naa am ma sàmba yëg ko, ma demba bañ koo yëg. waaw, dara mën naa am bànneex, ma sàmba yëg bànneex ba te ma demba du yëg bànneex ba. waaw, ci misaal rek, ki nga xam ne dafa sibru léeg-léeg ñam yi gënoon a neex ci moom ñooy naqadi ci moom. mën nga koo jox ceebu jën boo xam ne day am jën yu baax, am légumes yu baax, am saf-safal yu am solo, mu ñam ko ne dafa lewet. waaw, léeg-léeg nga toggal ko tufe, mu ñam ko ne day teey xelam, wala yeneen ak yeneen. waaye moom mi sibru, mos gi muy mos ñam wi mu lewet ci moom wala muy teey xelam, taxul kat ñam wi ñàkk a neex. ndax li la koy wan mooy kaneen ko sibruwul bu ko ñamee rek day daldi yëg neexaay bi. kon nga xam ne kon kee la tax yëgul neexaay bi sikk sa kat nekkul ca ñam wa, waaye mi ngi nekk ci moom. kon mbokk yi, loolu lu jar a bàyyi xel la. kon mbokk yi, ngir njëkkanteeg waxtu wi dañuy daldi liir xadiis bi soog a jéem a ñëw ci tekki gi ak jàngat yi. dane qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, salaasun man kunna fiih wajada bihinna xalaawatal iimaan. man kaana allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwaahuma, wa an yuhibba almar'a laa yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu allahu minhu, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu allahu minhu, kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. ma nga ca saxiixu Muslim. kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñuy jàngal bànneex bi nekk ci ngëm yàlla, plaisir bi nekk ci ngëm yàlla, bànneex bi ci nekk. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne, salaasun man kunna fiihi wajada bihinna xalaawatal iimaan. nee na ñett ngi nii yoo xam ne ku mu daje ci yow de di nga yëg bànneexu ngëm yàlla. ñetti mbir a ngi nii yoo xam ne ku ko dajale di nga yëg plaisiru ngëm yàlla. ñu ne ko ñett yooyu ban la? mu ne man kaana allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwaahuma.
bu njëkk bi mooy képp koo xam ne sa xol bi def nga ci yàlla ba mu fees ci dell, def ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fees ci dell, nga xam ne kudul yàlla yàllaa la koy gënal, kudul yonente bi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo la koy gënal. kooku benn la ci yi tax nit ki yëg bànneexu ngëm yàlla. bu ñaareel bi mu ne wa an yuhibba al mar'a laa yuhibbuhu illa lillah, wa an yuhibba al mar'a laa yuhibbuhu illa lillah. bu ñaareel bi mooy nga jël yàlla def ko muy sa baasu relation ak nit ñi. waaw sa relation ak nit ñi nang ko fonde cig yàlla nga xam ne koy bëgg danga koy bëgg te yàlla rek tax kooku mooy bu ñaareel bi. ñetteel bi mooy wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu llahu minhu kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. li ñu wax ak ceddo muy ak kéefër delluwaat ci moom ginnaaw bi la yàlla xettiliee ba nga gëm yàlla ba nga nekk ci kuréelu lislaam diiney islaam, léegi nag ngay daw luy tax nga delluwaat ci kéefër, luy tax nga delluwaat ci weddi yàlla, luy tax nga delluwaat ci ceddo, comme ni ngay dawee safara, comme ni ngay ragale ñu sànni la ci safara. waaw mbokk yi, xadis bi day am na solo lool ci ñetti critères yi nga xam ne ñooy tax nit ki am bànneexu gëm yàlla. critères yu am solo la nag. waaw ndaxte bëgg yàlla ba yàlla gënal la lépp, bëgg yonente bi ba yonente bi gënal la lépp, dina la jural day lépp lu yàlla santaane te jaarale ko ci kàddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci téeréem boobu di alquran, di nga góorlu di ko jëfee. lépp lu yàlla tere itam te jaare ko ci téeréem bii di alquran wala mu jaare ko ci kàddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di nga góorlu ci di ko bàyyi. te dara du la jaral itam ngay maslaa kenn bam lay def loolu neexut yàlla, di la def loolu yàlla tere, wala mu lay bàyyiloo lu yàlla santaane. waaw kon looloo tax bëgg yàlla am solo, bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam am solo, ndax source de motivation la ñuy doon. maanaam dalay ñaax, dalay soññ, dalay sokk jom ba lu yàlla santaane nga di ca góorgóorlu ci jëfe ga, lu yàlla tere ngay góorgóorlu ci di ko bàyyi. te dara du la jaral ngay maslaa kenn naan kii sama mbokk la wala sama xarit la wala sama wëllëre la ba tax mu lay def loo lu yàlla bañ, wala mu lay bàyyiloo lu yàlla santaane. waaw su fekkee nit ki nag góorgóorlu na ba bëgg yàlla, bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba yemalewu leen ak dara, kon am na benn critère ci critères yi tax ngëm yàlla doon bànneex ci moom. ñaareel bi nag mooy ñi muy bëgg moo xam ay mbokkam lañ wala ay xaritam wala ay dëkkandoom wala ay camarade de classe lañu wala ay collègue lañu ci bërëbu liggéeyukaay ya. ñooñu day lu mu leen bëgg cofeel gu mu mën am ci ñoom, cofeel ga bu mu jege mukk cofeel gi mu am ci yàlla, bu mu jege mukk cofeel gi mu am ci yonente bi. maanaam daal li mu bëgg a wax foofu mooy ak koo mën a bëgg nang ko bëgg te yàlla tax. koo mën a bëgg rek nang ko bëgg te yàlla tax. waaw ndax laneen loo ko bëggee lu dul yàlla, loola mën naa dañ, wala boog mbëggeel ga mën naa jur réccu.
waaw ki nga bëggee alal moom bu demee ba ñàkk nooy def waaw bu demee ba nangootu laa may ci alalam nooy def waaye yow ki nga bëggee taar moom ab taar su demee ba ñàkk taar ba nooy def ah léeg-léeg nga gis koo xam ne dañ naan la diw mii de ni mu jongamaa woon wala ni mu taaroo woon waaye léegi daal dafa soppiku daal dafa xëy jeex tàkk wow koŋ lakk ñuul kukku waaw lakk ñuul kukku ba bu lekkoon ci ndab sax buñ la joxee ndab la doo ca nangoo lekkaat léeg-léeg ñu wax loola ce qui veut dire que kon daa taaru woon waaye taar ba dem na daa jongama woon waaye jongama waay ba bóote ba dem na kon soo ko bëggee alal day jeex soo ko bëggee taar itam taar day jeex soo ko bëggee doole diwa mën a bëre diwa mën a bàkku mën naa dem ba âgé ay atam avancé mu néew doole ba du àttani ci boppam ndeysaan du sawarati ci pas de danse ya muy fecci danse spectaculaire yi mu doon def fecc yu garaaw yi mu doon def dutu ko mënati waaw mën naa dem ba bu dee ku mënoon a bëre la ñetti combat yu mu bëree ñaar ya dañ koy daan waa kon doole jëng ko bëggee woon nag kon léegi loo koy bëggeeti kon daal soo bëggee sa cofeel ak nit ñi sa relation ak nit ñi nekk relation buy wéy buy continuer nanga ko basé ci yàlla koy bëgg nanga ko bëgg te yàlla tax waaw looy bañ itam nanga ko bañ te yàlla tax loolu lu jar a bàyyi xel la waaye nag nit ñi léegi moom jëlatuñ yàlla daal ñu def ko muy base relation bi ndax fi mu ne koo bëgg rek bëggle ko la mu bëgg waaw ndax soo jiitalee bëgg yàlla ba yemale woo ko ak dara bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yemale woo ko ak dara par conséquent saa yooyu bëggati nit ki danga koy bëgg ngir yàlla ngir lan ab jullit la ku sawar ci jëfe ndigali yàlla yi la ku sawar ci bàyyi tere yi la ku bëgg lu baax la te di góorgóorlu ci di ko jëfe waaye ku bañu safaan la tey góorgóorlu ci di ko moytu waaw ndax fi ne soo bëggee yàlla bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ak yonent bi ñooy doon fondement wu ñooy doon cause bi tax nga bëgg kaneen ku dul ñoom ñooy doon sabab yi tax nga bëgg kaneen ku dul ñoom day mel ne daal mbëggeel gi nga bëgg yàlla ak mbëggeel gi nga bëgg yonent bi moom ngay transposer wala moom ngay copier moo gën a jub sax ci say relation humaine ci say relation sociale waaw moom ngay copier ci say relation sociale ci sa digganteeg nit ñi waaw nga xam ne koy bëggati rek danga koy bëgg te yàlla tax ndax boo copier mbëggeelu yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nit ñi tekkiwul ne fi nga teg yàlla fi nga teg nit ñi de wala fi nga teg yonent bi fi nga teg nit ñi de waaye ginnaaw ba yàlla jàllee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàll ak saxaaba yeeg yeneen yonente yeeg yu mel noonu ab jullit daal moo lay gënal ku dul moom ki nga bokkal ngëm yàlla moo lay gënal ku dul moom waaye nag du tax nag ñu toll la fi la yàlla toll wala fi la yonent bi toll ndax li koy wane mooy koo ci mën a bëgg rek su xëyoon bàyyi yàlla nga bàyyi ko su xëyoon bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga bàyyi ko wala nga wàññi ci moom lu jar a bàyyi xel la ndax dañuy wax ne copie bokkut ak original léeg-léeg nga gis ci xale yu jigéen yi ñuy wax lu xoromu muy ñiy mbaraan kuy génn ak ma sàmba di génn ak ma demba di génn ak paate di génn ak ablaay ñu ne ko waaye yow de bari nga far lool ma sàmba ma demba paate ablaay mu ne waaye ma sàmba laa jox xolu original bi waaye ñoom ma demba ak paate ak ablaay moom copie bi rek laa leen jox waaw kon bëggal nit ñi te yàlla tax waaye jamono ji nag da ngay gis ne ñun dañuy bëgg te mbëggeel gi dañ koy teg ci norme sociale yi les normes de la société ci la ñuy teg mbëggeel gi waaw da ngay gis sax benn waay bu am mbokkam wala xaritam yëgal ko ngénte da ngay gis benn waay mbokkam yëgal ko ngénte wala xaritam wala céet wala dëj
mu ne ngénteel diw la de mënuma caa ñàkk a dem ndaxte su fa waa famille bi yépp dajee ma manqué fa kon man lañ fay joobe man lañuy waxtaane bu ma dajee te ñoom duma siggi moo ne dama yaakaaroon ne de fonk mbokk lu baax la waaye danga ko war a fonk ngir yàlla nga xam ne danga naan ngénteel diw la de mënuma faa ñàkk dem wala ceetug diw ba wala dajug diw ba ndax lan yàlla kat moo ne ak mbokk lu mat a fonk la yàlla moo ne mbokkuk deret lu mat a fonk la moo xam mbokkuk meen la wala geño wala yàlla moo ne mbokkuk islaam lu mat a fonk la wala yàlla moo ne ak dëkkandoo lu mat a fonk la wala yàlla moo ne ak kóllëre lu mat a fonk la kon buggumaa tasug mbokk buggumaa fecc kóllëre buggumaa yàq dëkkin wu rafet wala yu mel noonu buggumaa itam yàq mbokkuk islaam waaye mënumaa ñàkk dem ca ngénteel diw la wala ceetug diw ga wala anniversaire diw ba wala dajug diw ba ndax su fa mbokk yépp dajee ñépp siggi xool gisuñ ma fa man lañuy joobe wala bu ma dajee teeg diw nu ma koy xoole kon relation bi nga am ak nit ñi basé woo ko ci yàlla waaye yaa ngi ko teg rek ci société bi rek li ñuy bëgg ak li ñuy bañ ci nit ñi waaw di def loo xam ne da ngay bëgg nit ñi tagg la lépp luy jur xasu nit ñi rek nga di ko daw loolu lu jar a bàyyi xel la kat waaw wala léeg-léeg nga dégg koo xam ne danaan xewu diw wa de faaw ma dem ca ndax moom daa bari coow lool waaw su ma ca demul rek bu xew wa jàllee fu mu toog rek man la fay tooge kon nag il faut ma dem ca ngir noppiloo ko ngir tëj làmmiñam ndax daa bari coow lool yooyu yépp itam gënul yow daal xew wooy dem na fekk nga am jotug dem ca taboo cay dem nanga ca dem te yàlla tax waaye bul ca dem ngir ay famille beeg ngir kiy wax ak kiy noppeeg ngir tëj gémmiñu kee wala tijji gémmiñu ka ca des déedéet kon mbokk yi critère boobu lu jar a bàyyi xel la say relation daal nga di ko basé ci principe bu li yàlla bëgg ak li yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg waaye ñetteel bi mooy boo duggee ci lislaam nga am cofeel ci lislaam lool waaye itam ragal laneen lu dul lislaam ragal ak weddi waaw yow mi ab jullit danga war a daw lépp lu lay delloowaat ci ak ceddoo comme ni ngay dawee safara waaye ñun nag day mel ne léeg-léeg dañuy nekk ci lislaam ba noppi suñ benn tànk bi nekk ci lislaam beneen tànk bi nekk ci ceddo la benn waaye doon wax ne sénégalais mooy koo xam ne yore na jikkoy lislaam jikkoy jullit yore jikkoy aada yore jikkoy tubaab di wër-wërloo nag ci ñett yooyu bu ko lislaam bi arrangé wul mu ne on est dans un pays laïque bu ko laïcité bi arrangé wul mu ne on est des musulmans nous sommes des musulmans waaw waaye itam bu ko islam arrangé wul léeg-léeg mu ne ay ñun daal ay africain lañ am nañu suñuy aada ak suñuy cosaan léeg-léeg bu ko islam bi arrangé wul laïcité bi arrangé wu ko mu ne ñun de ay africain lañ ay nit ñu ñuul lañ am nañ suñuy aada ak cosaan waaw bu ko aada yeeg cosaan yi arrangé wul mu ne l'islam a ngi fi ay bidaa baaxul l'islam da koy bañ waaw wala mu ne ñun dañoo civilisé waaw démocratie fi nekk wala nangam dañuy wër-wërloo rek waaye daal l'islam ku ci nekk waroo koo yemaleeg démocratie waroo koo yemaleeg laïcité waroo koo yemaleeg ay aadaaki cosaan waaw léeg-léeg nga gis koo xam ne ab jullit la mu am benn problème bëgg koo faje ci ak njibar xelam di dem ci njibarlu wala gisaanelu nga ne ko lii de lislaam da koo tere xam nga lu mu lay tontoo danaan la fi lañ ko fekk fi lañ ko bàyyi fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi waaw fi lañ ko fekk waaye bañ ko fi fekkee te jëgul islaam da ko fay jële kon day mel ne kat yaa ngi ci lislaam waaye sa xel a ngi nekkaat ci ceddo wala léeg-léeg nga gis ko bëgg a njibarlu wala gisaanelu nga wax ko la ca islaam wax mu ne la ku bañ xarga fuufa fuuf ne la fuuf
te moo ne loolee muy wuti ci njibarloo ko gisaanelu islaam indil na ko sax solution bu gën njibarlu ak bu gën gisaanelu waaw kon daal ak ceddo lu mata daw la ci wax lu mata daw la ci jëf comme niñ ragale ku ñu sànni ca safara comme ni ñu dawee safara ba ñu doon xale daan nga dégg xale ba ñu doon xale léeg-léeg ñu def njombe mooy lan léeg-léeg ñu jël luñ ñu jëlloowul léeg-léeg nga ubbi néegu jàmbur wala nga ubbi armuwaaru jàmbur wala jigéen teg boolu ceeb nga jël bu ko defee borom boolu ceeb bi su ñëwee daan waaw kan moo jël boolu ceeb bi ma fi tegoon ñu ne ko Ablaay dee ko jël mu ne Ablaay lu tax nga jël sama boolu ceeb bi mu ne Muusaa ma ko jëlloo de bu ko defee lu ko jigéen ngay tontu danaan ko yow Muusaa moo la moom waaye yow Muusaa bu la waxoon ne la jëlal sa loxo bi dugal ko ci safara ndax dinga ko nangu bu ko defee da koy daal di yeey xale ba du am lu mu tontu loolu liñ ciy jànge mooy ndeke loo bëgg-bëgg nit ak loo ragal-ragal nit wala loo ko rus-rus wala loo ko fonk-fonk wala loo ko respecté mbëggeel ga wala ragal ga wala fonkeel ga wala respect ba du àgg ci nag nga koy nangul mu naan lay jëlal sa loxo bi yàpp ko ci safara nga di ko ca yàpp safara kay ku la ca dugal dalaa jaay doole waaw waaye doo ko nangul moom mu naan la dugal ci safara nga di ca dugg ngir ak mbëggeel wala ruseel wala gëm-gëm ak yooyu kon mbokk yi loolu lu jar a bàyyi xel la ngëm yàlla ngoog lu am bànneex la waaye ku bëgg a yëg bànneexu gëm yàlla faaw ñett yi daje ci ñoom ku bëgg a gëm bànneexu gëm yàlla ku bëgg a ñam laa bëgg a wax de bànneexu ngëm yàlla faaw ñett yi daje ci yow benn bi mooy da ngay bëgg yàlla bëgg yonente bi ba yàlla gënal la lu dul yàlla wala kudul yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gënal la kudul yonente bi wala lu dul yonente bi waaw kon ndeke ci wàllu mbëggeel yàlla mooy jël première position yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jël deuxième position bu ko defee yeneen yonente yi tege ci soxaaba yi tege ci ak waajur yeeg yu mel noonu loolu lu jar a bàyyi xel la ñaareel bi itam mooy képp ku bëgg a ñam bànneexu ngëm yàlla faaw itam nga jël principe bu bëgg yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu nekk fondement bi nga xam ne ci ngay taxawale say relation sa digganteeg nit ñi nga xam ne koy bëgg rek danga naan waaw kii moom nan la def ak yàlla xool ba xam fonk na yàlla fonk na yonente bi bëgg na lu baax li yàlla ne lii mooy lu baax bañ na lu bon li yàlla ne lii mooy lu bon bëgg na mbaax gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam cautionné ne lii mooy ak mbaax bañ na itam mbon gi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam blâmé ne lii mooy ak mbon waaw kay képp koo xam ne fonk na principe boobu nga bëgg ko ngir loolu muy ñaar beneen bi itam mooy ginnaaw ba nga duggee ci lislaam nag nga dëgër ci këcc nag way ci deng waaw di moytu nag di def lu la cay génne comme ni ngay ragale ku la sànni ci safara kon mbokk yi ñu ngi leen di tàggoo foofu di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu